diggante Serigne Babacar Sy ak njabarkat bi waxoon ne da kay rey. mbokk yi ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ngeen partagé vidéo bi en masse ngeen like ko te ngeen boole ko seen favori. Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu moom nag ci jamonoom dafa amoon benn mbokk boo xam ne dafa jugoon dem ba Mali ne dafay fexel Serigne Babacar Sy ngir mu génn àdduna. mu daa fay dem nag taseeg faak benn njabarkat bi nga xam ne képp ku mu mësa njabar doo fanaan. ba mu yegsee ci njabarkat bi mu ne ko man de dafa am ku ñuy wax Babacar Sy te mu nekk Sénégal sonal nañu def nañ ci moom lu nekk waaye mënaluñu ko dara moo taxoon ma jógee Sénégal ñëw ba fii Mali ngir nga njabaral ma ko mu génn àdduna ñu noppalu. njabarkat bi ne ko loolu boo bëggee ma defal la ko foog nga fay ma xaalis bu bëree bëri mu ne ko amul benn problème. njabarkat bi daal di ànd ak mboom ñu daal di dem jënd benn mbaam ndax njabarkat gi moom ku muy munti njabar deretu mbaam boo xam ne ci xolu mbaam bi lañ koy jëlee moom lay utiliser daal lay xaatim ci benn aliwu xànjar nag ñu ko xam nañ ni boo ko xaatimee boo koy teg ci naaju muy waw. léegi nag njabarkat bi ne ko nañu dem jëndi mbaam ñu rey mbaam mi fees ko gisuñu xol ci mbaam bi. njabarkat bi ne lii de yéeme na te doy na waar neen jëndiwaat beneen mbaam. ñu demaat jëndaat beneen mbaam ñu rey mbaam bi fees gisuñu ci mbaam bi xol. ba muy troisième fois ñu jënd benn troisième mbaam rey ko fees ko doogee gis xol ci moom mu ne nii kay la mën a demee njabarkat bi may wax de. mu daal di jël xolu mbaam bi daal ci càpp xalimaam commencé xaatim ba egg fu mu war a bind turu ko muy xaatim ba bind ci turu Serigne Babacar Sy. ba mu xaatimee ba mu jeex nag fekk naaj baa ngi tàng jër mu jox mbokk bi ne ko teg ko ci naaj bi bu woowee rek ki ñu bind ci xaatim bi day génn àdduna. kooku ne alhamdulilahi rabbil alamin. ñu daal di xaar ba sonn aliwa ba mënul wow te naaj baa ngi tàng jër. ba ñu demee xoolaat gis ne aliwa bi wowut ñu toogaat ak diir mu ne ko nag demal nga xool na ndax lii war na wow naaj baa ngi nii génn. mu dem xool mu ne ko dafa mel ni mi ngi waaj a wow de mu ne ko indil ma xool. mu indil ko aliwa xànjar bi sëriñu njabarkat bi xool gis ni bind nañ turam ca place fu mu bindoon Serigne Babacar Sy maanaam dañoo dindi tur Serigne Babacar Sy def ci turam moom. mu daan ne daal di woo mbokk bi ne ko yow de ki nga waxoon pour ma liggéey ko changé nañ turam bind nañ ci sama tur man nag xam naa ne damay dee leen rek laa bëgg mooy boo delloo Tiwaawan foo ko mënte gis jégalul ma ko nga baalul ma ko man xam naa ne damay dee léegi rek waa ca daw mooy sénégalais ba ko bëggoon liggéey. avant muy génn Mali sëriñ bi génn na àdduna dee na mu daw ñibbi si Sénégal dem ba Tiwaawan ma nga fekk góor ga ndeysaan ma ngay jaabante ci wetu jumaaw Seydil Hadji Malick Sy ma nga boot loxo yi téye kurusam di wér. waa ji daw yegg si ni ko Serigne Babacar Sy man de dama la bëggoon gis Serigne Babacar Sy ne ko jarul nga may gis ñaari mbaam yi ngeen njëkkoon a rey te fekkoo leen ci xol yaa ngi ne la ma sànni ci àll ba. ñetteelu xol bi nag si laa ne ñii dañ may fonto naa ko ci bàyyi moo tax ma bàyyi ko ci. xalima ba ngeen doon bindee pour bind ci sama tur pour ma génn àdduna xalima boobu ñun ñoo ko jox ndigal ba mu bind turu sëriñ ba génn àdduna. yow nag mënoon nañ bind sa tur à côté waaye dama ne naa bàyyi ba nga ñëw ma wax la ko ba pare léegi nag xalima bi sama ndigal rek lay xaar pour ma bind sa tur ci à côté yow it ko topp ci. waa ji na ko déet sëñ bi ngir yàlla dimbali ma ngir yàlla pour ma bind ci wet bi. sëñ Babacar naka yow ban maqaama nga am ba duma la bind ci wet bi ak li nga def yëpp lan mooy fay bi lan moo tax duma la war a bind sa tur ci wet bi. mu nekk sëriñ Babacar si jéggal ma damaa juum rek boo ma baalee dinaa tuub jël wérdu tarixa tijaaniya nekk di wasifati lazim. te ndeysaan sëriñ Babacar si ku ko mësaane tuddal Mawlana Cheikh Ahmad Tijani Chérif ak lu mu mer bi day wàcc. sëriñ Babacar si nekk d'accord baal naa la. kon mbokk boobu noonu la mujjee tuub dugg ci tarixa tijaaniya
kooku mooy Serigne Babacar Sy.